an seeru sëhru naa safar ndaxte musaafara nu far jële fi mbas mi ba nu far di sant tey gërëmati sëriñ bi rekk la nu am sëriñ bi màggal gi la am màggale Tuubaa la nu gëm di sant tey gërëmati. ñu ngi leen ziaraat bu baax mbokki taalibe yi ba léegi ñu ngi fii ci résidence Cheikhoul Khadim tasa fekk suñu benn mbokkom taalibe Baye Murit dañ koy wax moom. ñu ngi lay ziar bu baax Murit. ñu ngi lay delloo ziar bu baax di nuyu sunu bokki taalibe yi sunu soppe yi waa Jawfal Fara ak waa Rafa TV yëpp di leen bëggee lool ndax yàgg nañ leen a bàyyi xel ci liggéey bi di jiital ci sunu nuyoo sunu sang bu tedd bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootuk Serigne Touba gépp di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la dénk liggéeyu màggal gi di sant bu baax ak a gërëm. waaw Murit mu mel ne ñi tey la 17 safar. màggal gi des lu tolloog ñaari fan. yow lan nga yëg Murit. waaw 17 safar kay sax nag dugg nañ ci biir màggal gi. ndax Serigne Saliou da daan wax ne bis bi nañ ko teeru màggal ko ci bis bi gunge ko ca ëllëg sa. daanaka ca ëllëg sa ci tàkkusaan gannaaw cérémonie bi la daa def yewe gi waaye Murit na nga seere ne jamono ji ñu toll day ak waxtu wi ku xool mbooloo mi ci dëkk bi ak dal xel bi ñu nekkee nga xam ne Serigne Touba rek a mën bis ñu bari dañuy wax ne diw dafa mën bis Serigne Touba rek a mën bis ndax bis bii ku dul Serigne Touba ci jamono jii ñu toll ñemewoo ko woote ndax ñëpp wax nañu ne engagé responsabilité des millions de vies ak mbas mi fi ñu toll Covid bi nangam ak nangam lu ne wax nañ ko ci lu ne wax nañ ko ci avant ñuy jot annonce ni ku tedd ki woote na bis bi waaye mosuñoo sikki sàkk ne Cheikh Mouhamadou Mountakha fu mu toll rek foofu la jamono toll lu mu ne rek loola la yàlla nekk loola la yonent bi ne loolu la sëñ Touba ne lu mu gërëm loolaa mat a gërëm lu mu woote loola yàlla gërëm na ko ñu bari sax jàppoon nañ ne màggal si jihaad la jaayante la ren borom fit yey màggal si déedéet màggal si ren ku ko def boo ko defee na nga ko defee woon daaw ak daaw jéeg aj nga umra nga jihaad nga am nga yool ba loola waxi borom Touba la waaye nag xel mu dal lañ ko def seede ñun xel mu dal te boo duggee Touba rek da nga yëg ne Touba rek a nekk feneen amut da nga koy yëg bu baax a baax a baax noo ngi sant bu baax de te ni ci mbég waaw. dafa mel ni sax am nga laal nga point boo xamante ni bëgg naa fa dugg yow. muy ci jamono ji nga xam ne. contexte bi nga xam ne fi la màgg yi toll muy jamonoy mbes. nga xam ne am na ñoo xamante ni ñoom dañoo jàpp ni ñoom kat maanaam corona lañ ragal ba tax ñu màggal si. loolu maanaam yow ban yëg nga ci am ak ñoom ban gis nga am ci ñoom est-ce que loolu ñoom maanaam li tax ñu naan Murit saadiq ba. donte mën nañ bëgg a doon est-ce que nekk na ci ñoom. waaw ñooñu day dëgg la sax wàllu wér gi yaram lu mat di sàmm la. ci kaw bu fekkee leer na la ni dëgg-dëgg jar na ko ndax mbas mi bu leen fàttali ne ki mu jëkk a dal fii ci Touba la ko dale booba am na sax ñoo xam ne bu ñuy ñaawal deru Touba ak di nu gaarwaale dañuy wax le Wuhan du Sénégal maanaam waxtu yi ñu taxaw fii maag yow di waxtaan ci màggalu Touba gi jàppoon nañ ne ay ñeenti murit ay des ci kaw suuf ndax jàppoon nañ ne ñun ñëpp dañuy dee waaw waaye nag kum tax a ragal ba nga toog ndax yëg nga ne sa wàllu wér-gi-yaram xëy na doomu jàngoro bi bu fi jaaroon yàq fi dara kooku nag am na ngànt waaye koo xam ne ragal rek a la tax a toog sikkar si yi nga dégg Baye Fall yi di wax naan boo nu doon xareloo dañuy jeex waaye du ñibbi moom yaakaar naa da nga koy génnee ci sa répertoire dootoo bu ñu wax boo ñu doon xareloo da nga naan ko da ngay jaaxaan sama kër baay ba xare bi jeex ma door a ñëw waaw. waaw ba tey bu mel ni laal la nga fa am solo muy ci wàllum mbas mi ba léegi la ñu dugg rek ndax boo dee seet màggal gi am wax nga ko ci say biir wax am na ñoo xam ne jàppuñu ne màggal dina am ren ci ñenn ñi Cheikh Mouhamadou Mountakha yéen a fi yàgg loolu tawee daal di koy woote boo noppi ne ñu respecté mesures barrières yi nga xam ne maanaam mooy mandarga woone ne ñu ngi koy respecté maanaam yow bi nga duggee Touba yow loo seetlu li ma jëkk a seetlu mooy borom liggéey bi fontoowul yàlla ca ba mu koy liggéeyal waaye yàlla fay na ko te it nag sikki sàkka ndax màggal dina am wala du am musul nekk liñ doon wax kay mooy nan la ñuy màggalee waaye amul benn murit bu ne ci kaw suuf aw fitam ak ngorom ak jomam may ko bisu sëñ Touba bii ñëw mu mel ni bis ba ko jiitu wala bis ba ca topp munul nekk bis bi waa aljanna ci boppam yëg nañ ne bis bi dugg na kon waa àddina
ñàkk xam rek waaye ci nit ñi sax la yem waaye mboolem jinne jullit yi fi mu ne rakkaaju nañu ndax ñoom ñëpp ñooñ sëñ Tuubaa lañu ñun kunpa moo ñu sonal kunpa moo ñu sonal suñu digganteeg borom jumaa ji waaye buñ xamoon li ci borom jumaa ji du nu am dara lu nuy sikki sàkk wala lu nuy xel yaar mi ngi fi moo nu fi gën a nekk sama baay bu baax bi ci Mbàkke Bawal Sëriñ Góora Tine daana soññe bu baax bu màggal gi jub si di wax ne murid yi na ngeen defar seen toogaay bu baax ci bisu màggal gi ndax bis bi de sëñ Tuubaa ku ci ne dana la nuyu ñetti yoon ku ci ne ci bisu màggal dana la jox loxo ñetti yoon loolu nag jar naa fekkee si waaw jar naa fekkee si lool waaw bis bi dafa bari ngëneel bis bi li ciy ngëneel lépp kenn mënu koo wax ñam ya ca sëñ bi joxe wax ne ku ci xéewlu ren ba déwén dee su la bindal bàkkaar sëñ bi loolu jar naa fekkee de atum yàlla moo xam ne xalima bi daa taxaw doxut ngay ñaan yàlla fekkeewaat ko boo ñëwee xalima bi dootul dox moo tax sëñ Tuubaa wax ne katabtu wa kulli faaraqa danba wa shirka sama lépp dafa tàqalikoo ak bàkkaar ak bokkaale boo xesee bokk ci ñooñ sëñ Tuubaa ñaari ñooñu amatoog ñoom affaire waaw waar kàlla conseil vis-à-vis des jeunes qui utilisent les réseaux sociaux pour utiliser les équipes de Sëñ Tuubaa pour mieux sensibiliser l'universel atteindre la dimension universelle, partager le message au niveau international. En fait, c'est un combat pour universalité, pour universaliser la science du Cheikh. C'est un combat très important, mais il faut le faire dans beaucoup de langues. Aujourd'hui, c'est le problème, c'est mon combat. C'est-à-dire, moi, je dis, j'ai fait l'Italie, j'ai fait la France, j'ai fait beaucoup de pays. C'est-à-dire, c'est une affaire nationale pour l'instant. Quand il y a un magal, quand il y a un gamou ou quelque chose comme ça, les mourides, ils se rassemblent autour d'un bon bendé, ils font leurs conférences en Wolof, etc. Et c'est ça qu'il faut combattre maintenant. C'est-à-dire, il faut oser vraiment, d'abord, la traduction des écrits du Cheikh. Parce que le meilleur avocat du Cheikh, c'est sa plume. C'est celui qui décline vraiment sa foi, sa conception de la religion qui est complètement en phase avec la sunna. C'est cette plume-là qui peut nous dire exactement comment le Cheikh était courageux, comment il était amoureux de son Seigneur, Allah subhanahu wa ta'ala, et de son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Comment, en vivant en phase avec l'idéologie du Cheikh, on peut avoir la sakina, la baraka, le bien-être ici-bas et dans l'au-delà. Mais il faudrait que le russe, l'espagnol, le français, l'anglais, l'italien, l'arabe puissent comprendre dans sa propre langue le message du Cheikh. Parce que le Coran dit, à chaque fois qu'on envoie un prophète, on l'envoie vers un peuple, mais dont il a la même langue. Donc il faut savoir que la prophétie doit être en phase avec l'appel du Cheikh sur les langues, en fait. Il faudrait que les mourides s'attellent aujourd'hui. Et ça, c'est un message que je lance à nos érudits, à nos scientifiques, à nos conférenciers, etc. D'oser les autres langues, le français, l'anglais, l'italien, l'espagnol, etc. Parce que ce message-là, il est universel. Parce que nous avons étudié quand même les idéologies. Nous avons vu que les idéologies, à un certain moment, deviennent obsolètes. Alors, l'appel du Cheikh, au bout de 100 ans, 150 ans, reste toujours d'actualité. Reste même encore mal étudié, mal conçu, mal vécu. Parce que c'est un trésor immense. Donc, il faudrait que les gens s'attellent à réfléchir là-dessus, à voir la profondeur de ce message-là, au-delà même de la religion, mais au-delà même de tout ce qu'on peut imaginer, ici-bas et dans l'au-delà. Parce que les autres idéologies, leur différence avec le mouridisme, c'est qu'ils ont occulté le côté spirituel. Et ça a été un long processus qui est parti de la cabale juive vers les sociétés secrètes. Ils ont réussi à couper le cordon ombilical qui lie l'homme à son Seigneur. Et la science du Cheikh commence par le cordon ombilical de l'homme et son Seigneur. Cette science-là, c'est la tawhid. Donc, tawhid, fiqh, tasawwuf, c'est les trois composantes sur lesquelles repose cette science-là. Parce que les gens, quand ils ont osé débattre de l'existence de Dieu dans toutes les langues, aujourd'hui, nous devons leur faire comprendre que Allah subhanahu wa ta'ala, son existence ne peut être niée. Parce que la plus grande preuve de son existence, c'est la création.
c'est ces miracles, c'est tout ce que vous voyez autour de vous. Donc il faudrait que cette science-là soit répandue dans toutes les langues. C'est très important. Et que les jeunes, à travers leur comportement dans les réseaux sociaux, à travers leurs écrits, à travers le message du cheikh, puissent montrer aux autres réellement ce que c'est que le mouridisme. Quel trésor c'est. Vous voyez ce que je veux dire? Il ne faut pas répondre aux insultes. Il ne faut pas aller vers la provocation. Non, il faut offrir aux gens la possibilité d'adopter la science du cheikh. Xam nga li ma la wax am na nit ki boo yoree ngëneel doo fexe ba nit ki bañ ko loolu échec la. Sëñ Touba koo ko bañ loo ku ne yow yaa échoué mais dafa mel ni nit ki njariñam àddina ak alaxira nga war ko ne ko mi ngi nii ngay wax ak moom ba mu bañ ko ku bañ Sëñ Touba bañ nga njariñul àddina ak alaxira. Déjà, il faut voir que le modèle mouride est parti d'une économie qu'on appelle aujourd'hui l'économie informelle. Elle n'est pas contrôlée par les lobbies. Et c'est ça qui permet à la personne de garder son indépendance, de ne pas être embrigadé dans une philosophie ou une science qu'il ne maîtrise pas. Parce que c'est tout à fait le problème. Bon, c'est l'heure de la prière. Je pense qu'il faudra que nous tassaro dem julli ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.